nit kii ñu leen seetali woon nag nit ku kéemaane la ndaxte xam naa ni moom yàlla may na ko trop ndaxte moom de nee na day faj garab traditionnel en tout cas ab awsa la ku yàlla may trop la moom mi ci jaan yi moom mi ci pont yi moom mi ci paaka yi moom mi ci jaas yi moom mii lañ leen demoon seetali tey ñu séq ak moom waxtaan bi man Mamadou Cissé awsa la. awsa la. moom Pikine Ridi si marché Sandiam na foofu la de. yow xam-xam bi fan nga ko jëlee. man Niger laa koy jëlee ko ci sama papa laa koy doon na ko. yow lan ngay faj lan ak lan. man lu ma faje am na li nga xam ne bari na am na li nga xam ne tamit bëriwul parce que nit mënul yëpp budul yàlla quoi. waaw tamit xam nga ñaanal boole la quoi dajale rek da ngay làmbaatu ba nga daje ak ki nga xam ne kii moo la faj quoi man wala faje biir bi métti ak naq bi métti wala côté lu yokk góor a doole quoi wala sa diggante góor ak jigéen maanaam ku yàgg amoo doom quoi damay faj loolu quoi. waa cigarette tamit dama ko dindi ci 40 minutes waaw mu may la 40 minutes bu ma leer nga fay sangara mën naa la may 1 heure de temps bu ma leer biir bi métti mën naa la jox 20 minutes waaw tamit ndox siti yor naa garabam garab jaana yor naa garabam tul moom am naa ko lappataake yor naa ko. téere élève fu jàng pour xale maanaam pour yàq ko xel xale ko ci jàng bi dama yor naa ko wala xale day sawlaal yor naa ko wala mag mu am ay 20 ans ay 30 ans day saw moomu yëpp ma yor naa ko. métti wala nit ki nga xam ne xolam dafa dam quoi bu fekkente ne yogul am na ma mat ay at bu eggee ñaari at mënu ma koy faj boo egg ba daa at la ni ñoo ginnaaw boo yàlla may man dam mën naa koy faj quoi yaa ma tamit du ñëpp laa ko mën a faj ki nga xam ne dafay wérul daal ku xolam dam quoi du yëpp daal il faut ma seeti bu mu mënee ma ne ko mën naa bu mu mënul ma ne ko mënuma ko waaw tamit côté biir bi métti wala nga lakk ñam loolu moom dama koy dindi wala côté diggante góor ak jigéen ku ne bëgg a morom mu bëgg a ànd bi neex wala diggante jàkkar ak jabaram mu bëggee ànd bi neex côté yàlla mën na may man ndam ci côté boobu quoi.